maître ñu ñëw ci kàllaama Kocc d'abord lan lañ mën a tënk ci li nga xam ne moom mooy procès li nga xam ne fan ngeen jógee. waaw. léegi tey tribunal bi dafa décider renvoyer affaire bi d'office dafa renvoyer affaire bi pour convenance personnelle lu ñu naan convenance personnelle mooy juge yi dossier bi dañ ko yéex a jot te booy atte da ngay xam li ngay atte pour bañ di violer droit Azoura wala droit Kairé ñu ne dañ koy renvoyer ba semaine prochaine loolu moo tax ñu yóbbu ko semaine prochaine le 22 mai léegi ci kaw loolu yoon dafa ne bu fekkee ni dañu renvoyer benn affaire avocats yi am nañ droit demander liberté provisoire ci kaw loolu man maître Abdinar Ndiaye mii maître Brice Silva mii maître Ciré Clédor Ly ak maître Saïd Larifou ak ñëpp ñu ànd ak ñun ñëw demander liberté provisoire boobu gannaaw bañ ko laajee ba pare juge yi dañu ne Azoura Fall situation médicale am mayu ko muy toogaat ci prison bi pour bañ mu aggravé wu dañ koy bax mu dem ñibbi mooy bàyyi ndigandiku Kairé nag dañ koy téye ba le 22 mai ñu àtte leen ñoom ñaar ñëpp loolu moo tax donc dañ ko may liberté provisoire Azoura Kairé day toog ba semaine prochaine incha allah ñëpp toog ñu àtte leen dañ ci gis aussi lenn loo xam ne daf ñu jaaxal ci procès bi parce que dañu ne ay militants benn parti politique bu nga xamante ni moo fi nekkoon au pouvoir dañu ñëw ne ñoom dañuy constitué wu partie civile maanaam dañu dugg ci procès bi ñun ñu jàpp ni Azoura Fall ñaari nit la saaga muy Macky Sall nga xam ni ancien président de la République la ak ministre bu ñuy tuddee Mame Mbaye Niang moomu aussi nekku fi ñële ñëw ne ñoom seen militant lañ dañu saaga seen leader loolu moo tax ñu dugg suñu dossier ñu ne leen nag ñun droit moo ñu fi indi politique indi wuñ fi te tey yoon am na lu ñu jox ci dëgg parce que bu doon politique rek tey Azoura Fall du génn droit rek moo ko fi génne donc looy politique xamal ni bu duggee ci audience rek da koy yàq munoo am ndam ci booy def politique ci biir tribunal bi parce que fii droit la ñuy xool ñun nag yàlla dafa def droit boobu moom lañ plaider ak tuuti xam-xam bi ñu yàlla may ñu jëfandikoo ko ba permettre Azoura génn maintenant ñoom bu ñu ñëwee wala ñi nga xamante ni ñoo nekk seen gannaaw ci procès bi su boobaa dinañ xool ndax li ñuy wax naan ñoom infraction bi nga xamante ni dañ ko def ñoom am nañ ci loo xam ne dañ leen ci gaañ wala yooyu su boobaa dinañ ko apprécier mais li ñuy bañ rek mooy ñu polluer suñu procès mooy ñoo xamante ni dañuy ñëw di def politique te dañ leen di ñaan ñu bañ ñu indil benn problème